wax na ne képp ku mokkal midaad yi sa wajur wu jigéen bu doon jaamu yàlla ba mel ne Mariama itam jaamu yàllam googee du dem ci ajjanaam maanaam suñu borom dafa waajal ajjana barab boo xam ne ñi mokkal midaad yi seen waajur yi jigéen fa lañ leen di def fi mu ne koo xam ne yàlla dalaa dimbalee juddewoo ci lislaam ngay ab tuubeen sa waajur yi jigéen dee ci ak yéefar itam boo mokkalee midaad yi dañ koy jëlee foofee ca bar saxul kéefirin yóbbu ko ci àjjana yi midaad yi joojee képp ku mokkal midaad yi maanaam tabaxal nga sa waajuru jigéen àjjana kër midaad yi goo xam ne ku mokkalul midaad yi doo fa dugg sa waajur doo fa dugg Sëriñ Tuubaa wax na ne képp ku mu nekk ci sa dënn soo faatoo jaroo sang jaroo jullee lépp midaad yi defal na ko ko képp kuy jàng midaad yi saa boo jàngee midaad yi sa jëmm yaram yi suñu borom sant na benn malayka mu jël ursu marjaan ba nga xam ne moom la ñuy xoobee buntu àjjane xoob ko dara ci saw yaram wax nañ ne nag urus boobu mu xoobee fu mu yeggee ba yaram yépp maase nga ñibbi àjjana ci jamono waaye loolu seen laat dindi na ko dafa am benn mbokk taalibe kilifa la sax ci ñun ñu koy wax sëñ Abdou Mbaye doomi sëñ Maxtaar Mbaye Keere la moo ko sëñ Moustapha Mbaye Keere ñoo bokk waajur sëñ Abdou borom dër bi la ko sëñ Maxtaar Mbaye Keere tudde sëñ Maxtaar Mbaye Keere bokk na ci juróom yi njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa sëñ Abdou Mbaye moom dafa amoon benn taalibe boo xam ne danoon durus midaad yi ñu di ko wax njaay midaad yi sëñ Abdou Mbaye nekk ci benn xalaw ñu xamal ko ne ko sa taalibe bii de midaad yi bi muy durus ñuy defar yaram ñuy xoobu yaram yi wurus benn tànku càmmooñam baaraamu dëyu càmmooñam moo ci des te bu jàngatee benn midaad yi dana matale loola te buñ ko xawee mu faatu bu mu xëyee woolo ko mu ñëw mu ne ko amatoo ndigal ci jàng midaad yi seetal yeneen xasaat nga jëng waaye midaad yi na nga ko bàyyi mu ne ko waaw ba am yàlla dogal sëñ Abdou Mbaye dem Touba moom mu nekk Keere am benn bokk taalibeem bu ko xamoon ci loolu rek ñëw di ko ziyaare jox ko benn midaad yi addiya mu jàng ko xatte na sax taawoon nañ ko bi mu ko jàngee ci tàkkusaan gi mu faatu biñ ko indilee sëñ Abdou Mbaye mu laaj ñu ne ko dafa am ku ko joxoon midaad yi mu ne ko looloo tax kay biñ ko dencee ba noppi la dem sëñ Blaat ne ko nag Mbàkke damaa gis dong yi fi mu ne jublu nañu xasida yi jublu koo xam ne gis naa buntu bu ci ubbeeku boo ko tëjul dong yu bari dinañ faatu nettali ko mbir mi ni mu demee ci suba ko sëñ Blaat wala ko mu ne ko Abdou Mbaye mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëñ Tuubaa tëj na ko jërëjëf sëñ Blaat waaw léegi nu neex waaye doxee ci xasida yi te du tee nga mën a gudd fan bu du woon loolu du am waaye midaad yi xasida la koo xam ne xam nga muxaddamatul amda yàlla sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo góorgóorlu ba mokkal Jazbul Xulóob ku doon sa baay koo xam ne moo doon sa baay toppale naa ko doon sa baay yow ak ku la mënoon a jur sëñ Tuubaa ne léegi maa la jur yow ku bokkal Jazbu képp ku mokkal Mawaahibu sëñ Tuubaa ne ku mënoon di sa ndey wutal naa ko sama jëmm di sa ndey ku mokkal Mawaahibu boo la neexee nga ne Sëriñ Tuubaa mooy sama yaay nee na ku mokkal Muxaddamatul Amda nee na maay si jëmm boo nee maay Sëriñ Tuubaa wàcc nga noonu ñett xas day noonu la demee. maa ngi koy jégalu bu baax alhamdulilah. soo xoolee Muxaddamatul Amda benn baytu Muxaddamatul Amda bu nekk Sëriñ Tuubaa nee na ci làmmiñ Cheikh Abdoul Ahad jaamu yàlla téeméeri at la ak ñeent fukk 292 bayit la xasida googu benn bayit bu ci nekk jaamu yàlla téeméeri at la ak ñeent fukk 140 ans sëñ bi toogal jàng benn Muxaddamatul Amda léegi calculer ñaata at nga am ci ay tuyaaba ku lay jaay ay jaamu yàlla daa xamul benn bayit 140 ans nga multiplier ko par 292 loolu kenn dafa xam ñaata at la waaye xoolal benn bayitu midaad yi mooy wecc benn Muxaddamatul Amda léegi boo jëlee 140 temps yooyu multiplié ko par 192 li mu lay jox mooy benn bayitu midaad yi ndeysaan yàlla
mooy benn bayitu midaad yi ni nga xamee ne noonu la Mafaatil Bichri doore fi mu ne fanweeri Jaalibatul Maraaxib mooy wecc benn Mafaatil Bichri su kenn jàngee benn Mafaatil Bichri nga bëgg a tolloog moom tuyaaba da ngay jàng fanweeri jaalibatu soo ko am équivalence bu toll noonu xasida yi noonu lañu wutee ci ay waaye xasida yaa ngi ci biir xasida yi Cheikh Rafal daana wax ne ndaw ñi wut ngërëmal yàlla xanaa dañoo xamul raaya waaw ku bëgg ngërëmal yàlla moo ci gën a gaaw nga xam ne jamono yooyu mag ñi dañ ko daan bindul di ko jox seen dongoy tarbiya yi ku taxoog raaya rek daal di am ngërëmal yàlla ñu woole wàcce la ba ñibbi maanaam xasida yi maanaam li ci nekk lépp mënuñu ko wax waaye amul saarit amu ci maanaam yëpp a mën lépp Sëñ Tuubaa daa nopp ci ñoom fi mu ne nii képp ko taxoog lu mu tuddati nafa an yi li ngay wut ci yàlla di nga ko am ndax xasida la koo xam ne fi mu ne nafa an yi képp ku koy jàng doo yàqule mukk nafa an yi képp ku koy jàng doo yàqule ni nga xamee ne fi mu ne nii kuy jàng nu mu tuddati xasida ko mën a wax léegi midaad yi bokk na ci xasida yi nga xam ne ku leen di jàng doo jàll jàll li ñuy wax jàll xam ne da ngay gis ko xam ne daa jàng jàll ba jàll ba jàng kuy jàng midaad yi doo jàll kuy jàng Mafaatil Bichri doo jàll Mafaatil Bichri maanaam dafa nag xasida goo xam ne waaw lu mu bari bari rek daf koy waaw day équilibré waaw dara du ëpp yaasal wujoodi Sëñ Tuubaa dafa maanaam da koo bëggoon ba tudde ko boppam danaan yónnee ne boo demee neel Ceerno borom yaasal wujoodi nee na ndeysaan waaye xoolal lii Sëñ Tuubaa nee na képp ku mokkal yaasal wujoodi ma dugg ci sa jëmm ca dootuma ci génn maanaam boo juumoon ba dugg ci baarit nee na du ma génn maa ngi yooyu ànd ku mokkal yaasal wujoodi Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm noonu Cheikh Sëñ Moussa waxee woon na Sëñ Tuubaa dugg na tàbbi na sama jëmm ba jeex tàkk booy mokkal yaasal wujoodi rek mu defal la ko yooyu astaghfirullah bihi ku ko mokkal Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm efas li wajhikal karim kulla man ku ko mokkal Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm ci xasida yi ma wax yëpp bi ci gën a gudd fukki way ak ñaar la kon daf maanaam bari gi ak tuuti gi tënkul Sëñ Tuubaa xoolal allahu min kulli karimin akram ñetti way la mu def ci alxuraan benn bayit bu nekk ñaar fukki isib alxuraan lay wecc alxuraan 66 nu tuddati 60 isib la juróom benn fukki isib la ñaar fukki isib yi na mu def ko benn bayit muy ñetti bayit di kaamil alxuraan mu defar ko ci beneen tëggaat ko beneen azaba baaxin laa yazaalu saahiba ñaari xasida la Sëñ Tuubaa xasida gu mu def am na seex def allahu min kari kare bi fii def azaba baaxin laa yazaalu saahiba fii ñoom ñaar ñi benn bu ci ne kaamil alxuraan nga xam ne xasida yi moom sëriñ bi da cee noppi te mooy bunt bi gën a gaaw ci am Sëñ Tuubaa waaw maanaam asmaa ahli badri Sëñ Tuubaa wax na ne bi mu koy liggéey moom asmaa ahli badri waa ahlu badar kenn ku ci ne yaay ñëw ne ko man maay diw diw ak diw ñooy sama ndey ak sama baay maanaam ba ni mu jeexee benn saaba bu ne yaay ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko man diw laa tudd diwoy sama ndey diwoy sama baay ba ni saaba yi jeexee bi muy liggéey asmaa ahli badri muy xasida goo xam ne xasida gu mat a fonk la xasida gu baax la xasida gu bëri ay yiw la bi ci des muxaddamaatul xidma taxawaayam ci xasida yi dafa taxawaayu mboolem liggéeyub Sëñ Tuubaa bi mu doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga Sëñ Tuubaa moom lay junj ci bi muy wax ne sama tukki bi de suñ ci génne woon muxaddamaatul xidma li ci des duma jaral yëkkati benn jéego laa ilaha illallah kon tukki bi yëpp mooy muxaddamaatul xidma waaye dafa firi ne tukki bi mooy liggéey bi muxaddamaatul xidma mooy liggéeyub Sëñ Tuubaa maanaam dañoo jël liggéey bi mu doon liggéey Yonent sallallahu alayhi wasallam yëpp
centralisé ko ci Muxaddamatul Xidma. am na nag ay bokk yoo xam ne ay branches yu ci bàyyi ko ni nga xamee ne noonu la sëñ Tuubaa jëlee li ma waxoon léegi lépp lu baax bu maanaam suñu borom da ko defal ci xasidaam yi suñu borom ci jëmmam la tàmbalee jëmmi yàlla subhaanahu wa taala ju tedd ju màgg jooju ngay dégg mi ngi ci xasida yi sëñ Tuubaa mi ngi ko denc jaalibatul maraaxib soo taqoo ak jaalibatul maraaxib taqoo nga ak jëmmi yàlla subhaanahu wa taala moo gën turu yàlla te loolu leer na ci nett li sëñ Abdou Khadir am kenn ku mos a ñëw ci moom di ko laaj turu yàlla mu yëkkati jaalibatul maraaxib jox ko ne ko turu yàlla nga nu wut jëmmi yàllaa ngi noonu wér na ne jaalibatul mooy jëmmi yàlla mu jël jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ju tedd ju màgg ja tabbal ko ci biir mafatihil bichri mafatihil bichri mooy taxawaayu jëmmi yonente sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ Basiru daa wax ne kuy jàng xasida ba àgg ci mafatihil bichri soo solee ma xam ne na nga ko summi soo toogee ci kaw na nga wàcc toog ci suuf ndax jëmmi yonente sallallahu alayhi wa sallam la ci foo ko tàmbalee mu teew fii ne boo gisee ku taxaw mafatihil bichri boo xoolee lexem yi ñaar lii day wut ak jàpp li ci des ci yaram yi ndax fóon gi yont bi fóon fii baagante ko mooy def ci am kuy jàng ma phase bi si yont bi noonu lay def day fóon fii droite gauche ba keroog ngay noppi waaw koo taxaw ak moom dëgg faw du ñàkk bis nga jàkkaarloog yontu saa yàqa sanan ci dul ay nelaw di nga dox ba gis yonent bi nii jaaran moo di la gis moom ma fatil bi si mu jël jëmmam ju tedd ji moom Cheikh Al Khadim tabbal ko ci biir Nooru Daara yi sëñ Tuubaa mooy Nooru Daara yi moo tax bu ma masaan wax ne jox leen ma sama téere ba dañ koy indil Nooru Daara yi bu ne téere ba nag ñu indi jàlle ñu indi Muxaddamatul Xidma wala ñu indil ko ful ko waaye sama téere ba moom Nooru Daara yi lay wax ni mu daan waxee borom yaa sa lu jóoti noonu lay waxee borom Nooru Daara yi mu jël nag liggéey bi mu doon liggéey leen saa am def ko mu Muxaddamatul Xidma mooy liggéey bi xidma mooy liggéey bi maanaam li mu jëlee ci liggéey bi nag muy pay gi nga xam ne loolu la doon wut lu mu doon daj loolu la bëggoon li mu bëggoon ba am ko li mu am moom sëñ Tuubaa mooy Minanul Baaqil Xadiim moo tax seen blaat nee na maanaam mbër waata bu daanee sangoor googu muy taxlal nii di def nii curru nee na sangoor sëñ Tuubaa ak sangooram mooy Minanul Baaqil Xadiim mooy upp naa lambi yàlla ci moo tax bi mu ci noppee ci gànnaar daf na sëñ Amsatu lii man rek sëñ Amsatu ne ko nun nag mu ne ko xaaral ma indi leen seen wàll ci la indee wa dóoru boobu ñu toftal ci Minanul Baaqil Xadiim ne ko seen wàll gi nii leer na moo tax maanaam Minanul Baaqil Xadiim foo ko gis ñu bind ko rek da ngay gis ñu toftal ci wa dóoru dëgg la waaye sëñ Tuubaa moom mi nan nun noo moom wa dóoru xasida yi benn par benn noonu la tëddee su ko defee nag nañ boole yëpp bëgg boole yëpp gëm kenn ku ci nag tànn gi nga gën a dëppool ci sëñ Tuubaa ubbi la ca nga def ko muy sa wasila sa digg ak sëñ Tuubaa waaye ëpp naa bañ a am wasila sa digg ak sëñ Tuubaa ëpp naa wet bu ko kenn def ndax liñ mën a jële ci xasida yi kenn mënu ko defal sëñ Moustapha xasida nee na dafa am bés mu dem ci sëñ Chouaïbou bu ji waxtaan ak moom ne ko ku baax ki damay laaj yaa ak sëñ Jaalibatul Maraaxib ku mag nee na sëñ Chouaïbou ne ko Jaalibatu de moo nu féete mag mu ne ko ma faatil Bichri nag yéen ñaar ku mag mu ne ko ma faatil Bichri moo ma féete mag mu ne ko jawartu nag yéen ñaar ku mag mu ne ko jawartu maa ko féete mag sëñ Moustapha ne ko man damaa gis ñaar ñu bokk bàyyi ñoo xam ne kenn ki boo ñëwee wax ko sa soxla danaa la gëmal yàlla rek ca muñ ca góorgóorlu keneen ki moom boo ko waxee soxla saa sa mu fajal loo ko sëñ Chouaïbou bu jàpp ko di ko rëkk nan ko yow de ñun ngay xas ñu gënu sëñ Tuubaa waaw xasida yi moom du la wax dama gëmal yàlla do wax rek day faj sa aajo doomu sëñ Jaama ñaan la ragal yàlla ak ci gëm koog yooyu moo tax suñu Chouaïbou di ko waaye day firndeel rek ne li ma waxoon léegi ne xasida yi ak doomu sëñ Tuubaa yi ñu bokk lépp te xasida yi nag doon mbiram boppam moo xam ne fekk fa mu ne dara fekk ko waaw ndax xasida dafa boole ñett ci sëñ Tuubaa dafa boole yittey sëñ Tuubaa ak yëgug sëñ Tuubaa ak xelum sëñ Tuubaa maanaam yitteem akub yëgam akum xelam la xasida boole nga xam ne xasida moom boo wëlbati rek di gis sëñ Tuubaa te sëñ Abdou Khadir mos naa wax ne sëñ Tuubaa de waxoon na ne mag ñi dina am bés ma nekk foo xam ne danaa leen sori ba addi ju ma waay ji jox bu dul alxuraan ak xasaayid du agsi fa man daal ne foofa nag yaakaar naa ne jege na ko kon fi mu ne nii dëgg la kenn murit bu ne da nga war a am sëriñ di ko ziyaare ci di ko jox sa alal waaye nag xasida yi moom daa war di jox
ndax moo ñu jokkale suñu jóg ak sëñ Tuubaa ci waxoon na sëñ Ahmadou Diaw Paxa ba sëñ Ahmadou Diaw Paxa ñëw di ko ziyaare yor ak ab doll bu rafet mag ñi dañ daan bind xasida bindin wu rafet bindum loxo ba pare wutal ko ay feggu yi dañ koy dessiné sulli ko ba mu rafet lool mu ñëw di nuyu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou sa jukki bi da rafet na lool kaamil bi la am ab jukki la ci mu ne ko lii de ab jukki la waaye du waaw lii de ab jukki la waaye du sa alxuraan suñu alxuraan mu ne ko alxuraan daa am ñaare yéen da ngeen am alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko yéen li seen alxuraan mu ne ko sa xasaayid yi mooy suñu alxuraan noonu yow nag sa alxuraan yi borom mooy sa alxuraan waaye noonu sa xasida yi moom la ñu weccee alxuraan sëñ Tuubaa daan na ko moo gis mu jox ko sëñ Tuubaa xool ko ne ko Amadou fonk nga ko lool de waaye sàlla fonk gi de ko ci jariñ moo la ciy jariñ muy li ma waxoon léegi ndax Amadou jamono ngi ñëw ci kanam boo xam ne sama xasida yi dana yombe na journalu nasaraan bi yombe waaye bu boobaa li ci jariñu dootuma ko bàyyi ci këyit yi sama loxol bopp lay nekk képp ku am ci xasida yooyee te fonk ko ni nga ko war a fonk ma toll ak yow di la ci defal njariñ nga di ci jariñu di ci jariñ koo xam ne yombaay bi rek tax nga am ko nag mu bàyyi ko mu mel na ci yow journalu nasaraan bi egsi nañ ci léegi ku mu neex boo xëyee suba am junni xasida waxuma la sax nga demee ci ko da ngay dem ci photocopieuse rek teg fa benn xasida programmé ko mu 1000 léegi mu tiral la 1000 exemplaire nga daal di am junni xasida léegi bokkul ak jamono yi nga xam ne boo mësaan bëgg xasida da ngay ràbbal borom néegum ñeenti koñ am na juróomi xasida yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a dajale woon woo sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba ak sëriñ Fallu ak sëñ Mor Roxe Bousso ne leen kenn ku ne ci yéen na fexe ba am ko te di ko jàng bu ko mënta jàng na wut ci njabootam ku muy neexal mu di ko jàngal benn xam nga ñoom kenn ku ne mën ngaa bind waaye sëñ Tuubaa def leen dem leen te Moussa Gueye Alima mu bindal leen ko ndax moom yàlla barkeelal bindam Moussa Alima sëñ Moussa Alima dañoo dem neexal ko ku ne da ko waxal kii mun la ab néeg laa bëgg kii nangam mu defaral ko ay néeg ba mu sotti mu soog leen ko bindal mag ñi da nga daan defar néeg ba mu sotti ñu soog laa bindal Jaalibatul Maraaxib léegi da ngay am 300 wala 500 rek dem jënd ab Jaalibat kon war naa xam ne am na leneen lu ci tax lu tax nga mën cee jariñu na ca mag ñi doon jariñoo loolu mooy fonk yi mu ne ko sëñ Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko danga mos nit dana mos a ñëw fii ci kër gii di fi ziyaare muy ci njaareem di ko wër ca naan ku baax dëkkoon na fi sëñ Ahmadou taf gémmiñ ay Mbàkke loolu yàlla bu mu am mu ne ko dana am moos mu ne ko boobaa de xaw ma ku ko fekk foo jëm mu ne ko xanaa jàpp ci sama xasida yooyu rek ndax Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu boobaa sëriñ bu mat sëriñ dana jafe lool waaye li sëriñ bi waroon mat sëriñ waroon a taxawee sama xasida yi danañ ko taxawee kon nag egsi nañ ci jamono jooju ku dem njaareem xam ne ku baax dëkkoon na fa sëriñ bu mat sëriñ jafe na bu ñu waxantee dëgg sëriñ mel si am sudu Mbàkke yombul kon nag lu fi sës mooy jàpp ci xasidaam yi ñoo fiy def lu gën lu sëriñ bu mat sëriñ doon def du tee nag kenn ku ne am jébbal waaye xasida yi mooy def ci nit ki loo xam ne sëriñ bu mat sëriñ boo ci yemoon it du mën a def ci moom lu ko weesu ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne li ma def ci Ibra Faal def ko ci sëñ Masamba Diop Sam def ko ci sëñ Dame Abdourahmane Lo def ko ci Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka amatuma jot ak def ko ci kenn waaye dénk naa ko Jaalibatul Maraaxib ci wér na ne ku taxaw ak Jaalibatul Maraaxib ba mu gërëm la foo génn ñëpp ne hakaza noonu mu ko defee ci Jaalibat noonu la ko defee ci xasida yi yëpp nag xasida yi moom daa mat a jàpp bu baax ca nag kenn ku ci ne wut ci xasida goo xam ne mooy sa wasila sa digg ak sëñ Tuubaa ñetti sindi yi baax na ñetti tofatu baax na xoolal tofatu mu tajo na 158 bayit la sëñ Tuubaa mi ngi ko bindee Mbàkke wax naa leen ko léegi keroog bi ko sëñ Tuubaa bindee ba noppi laataa xasida gee wow ci la alalu àdduna def jëmm ñëw jëbbalu ci sëñ Tuubaa xanaa xamoon ne ngërëmal yàlla daa jëbbalu ci sëñ Tuubaa fi mu ne ko yaakaarul sëñ Tuubaa doo am ngërëmam doo am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ngërëmal yàlla Sëñ Blaat nee na dafa jëbb daa sëñ Tuubaa da koo faalewul woon ni nga xamee ne gaa yi njëkk yi dañu ko doon wut mu di leen fakkastal ba kenn ku ne joom sëñ Tuubaa moom bi mu xamee loolu dafa bëggul ngërëmal yàlla rek lay wut ndax dana ngërëmal yàlla ab jaam la ni man di ko wut suma moromam jaam man borom ngërëm li lay wut ndax gis naa gaa yi yëpp dañ doon wut seen morom ba yàqale Amadou man nag sama morom taxumaa jóg borom bi laay wut
Sëriñ Tuubaa lu ne yàlla jox na ko waaye lu ko yàlla mos a jox mu jox ñi topp ci ginnaawam yàlla na ko loo bëgg mu ne ko ci sa jëmm ba yàlla xëy jox ko jëmmam waaye ñàkkul dara yàlla ndax lépp ay gaayam la ko joxoon te gaayam yaa ngi topp ci ginnaawam ca gërële wuñu kon lépp yàlla daje na ci loxol Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa dafa dégg yàlla dafa wax ne dalani yàllaahu alallaahi bila taqarrubi ku dul Sëriñ Tuubaa rek yàlla war na la ci biiram xamoo fu yàlla ne waaye Sëriñ Tuubaa ne ne yàlla dafa maa tekkatal boppam ba noppi waruma mu dem ba yegg rek ci yàlla am ngërëmam mu dib taalibeem mu am teraanga am mu dib taalibeem wa salla lil xaq min al xaqi mubin lii xaadama baana wa maa lay seebin alama nii maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilxi wax ko doy dafa wax ne yàlla xamal na ma loo xam ne bi ma koy xamal bindagul dara te dañoo wax ne lu dul lu ñu bind rek ki bind la Sëñ Tuubaa nee na man li ma xam bi ma koy xam bindaguñ dara te ku dul yàlla rek dañ laa bind Sëñ Tuubaa nee na man bi may xam bindaguñu kon xanaa day moom mu ne keroog la ma jox ñaari martaba ma séddale ko sama ñaari gars yi muy karaman wa tilxa muy teraanga ak boyal teraanga ji mu jox ko maam Cheikh Anta boyal gi mu jox ko Cheikh Rafal Cheikh Rafal lu mu def jig do ko maam Cheikh Anta lu neex ci bakkanam rek mën na caa jaar waaye sëñ bi dafa yeewu ci yàlla loolu sëñ bi la wax ne yàlla da koo yee may ko mu teel a yeewu alal àdduna nag ñëw jébbalu ci sëñ Tuubaa bi mu bindee Tuhfatul Mutadarriina waaye sëñ Tuubaa dara am du hasard fii ne soo jëlee Tuhfatul Mutadarriina 158 plus 158 plus 158 ñaata la lay jox 174 soo bindee am wàllu dunya 174 la lay jox sëñ Tuubaa soxlawul dara alalu àdduna bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa fekk Tuhfatu tooy da koo roof ci Tuhfatu fi mu ne ñetti Tuhfatu mooy alalu àdduna ku bëgg bari la ca doo ñàkk mukk del jàng ñetti Tuhfatu bis bu ne jox naa leen ko àddiya jërëjëf waaw ñetti Tuhfatu boo ko day jàng doo ñàkk mukk ndax alalu àdduna sëñ Tuubaa da koo roof ci Tuhfatu sëñ Tuubaa lu ko mos a dikkal loolu lu mu rëy rëy lu dee ndak moom rek mu jox ko moom yàlla rek la soxla Matlabu Chifaa yi sëriñ Moon Mbay Si moom wax ne ma sëñ Jóob ma ne ko Siise mu ne ma ku ko xëy jàng Matlabu Chifaa yi ba mu yegg mel nga ne koo xam ne dangaa fekk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy ñàkk kenn ku ne nga jox ko junni ci jamonoy ñàkk kenn ku ne nga sarax ko junni tuyaaba ji tal na ji nga am boo jàngee benn Matlabu Chifaa yi am nga ko soo xëyee Matlabu Chifaa yi tamit danaan ci jox addi yëpp dañu wax ne sëñ Tuubaa di wax ne yaa man yaroo mu daf a kulla daay fala tufaarix Matlabu Chifaa yi di wér na sëñ Tuubaa ko wax sëñ Tuubaa lu mu wax wér na moo ko alxuraan yam bis bu ne nga laajte ana sëñ diw ñu ne dafa wéradi dafa feebar ma nga hôpital te sëñ Tuubaa waxoon na ne képp waxul xaw Matlabu Chifaa yi nekkul loo xam ne day saafara préventif la yaa man yaroo mu daf a kulla daay la wax ku bëgg doo wopp fala tufaarix Matlabu Chifaa yi bul tàggooteeg Matlabu Chifaa yi waaye mode d'emploi bi la gaa yi déggul wadum alayhi fi masaa'i wa sabaa Matlabu Chifaa yi képp ku bëgg jot barke bi da nga koy tàmbali ak ngoon fii ne bari na ñu koy jàng te léeg-léeg ñu fibre ba duñ xëy liggéey li ko waral mooy dañ koy xëy di jàng di ko gont jàng dañoo juum inverse sens inverse la ñuy doxee maanaam xaside yi dañ koy dégg waaw ak ngoon nga koy tàmbali. waaw ku bëgg a am barke Matlabu Chifaa yi te ngay xaar ba ak ngoon li nga ko doon jàng yëpp jox ko àddee Sëñ Tuubaa nga ni jàngatuma ko tey laa fas yéene tàmbali Matlabu Chifaa yi ni ko Sëñ Tuubaa diglee ak tàkkusaan nga jàng Matlabu Chifaa yi soo xëyee nga jàng ko bu ngoonee nga jàng ko boo xëyee nga jàng ko barke bi tàbbi sëñ Daam Abdourahmane Lo daan def bu guddee day tiit daane ko du nelaw mu ñëw ci Sëñ Tuubaa wax ko ko Sëñ Tuubaa ne ko xanaa doo def ñaar fukki bismillaahi rahmaani rahiim ak benn booy tëdd mu ne ko bis bu ne ma def ko waaye du tee damay tiit Sëñ Tuubaa ne ko digal naa la ko mu dem bu def ko tëdd nelaw ba bitanti ci suba ko mu defaat ko tëdd nelaw ba bitanti ñëw na sëñ bi damaa bëgg di teel a yeewu ndax fi mu ne dootuma julli fajar mu ne ko xanaa tiitatoo mu ne ko déedéet looy def ba tiitatoo mu ne ko li ma digaloon laay def mu ne ko li tax nga daan ko def te daan gis la lay tiit dama la ko digalul woon la ilaha illallah lu Sëñ Tuubaa digle bokk ak lu mu digle jamais yëf yaa ngi Sëñ Tuubaa
sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy Matlabu Chifa yi ku bëgg di ko jariñoo da nga koy tàmbali ak ngoon di ko jàng bu ba subaa nga jàng ko mos ngeen a dégg loolu. déedéet. waaw kay addee sëñ Tuubaa. xasida yi dafa am aw yoon. est-ce que amul xasida yu nekk nit sol mbaxane ak kolu kol bu weex nii. subhaana rabbika est-ce que. waaw tey si asmaa tahlil am na ko doon laajte fii it. asmaa tahlil. kii lu ma wax tamit tout forme lim bi ñaar la 158. 158 waaw. 474 lay doon. 158 ji lu mu ci taxawee. 158 mooy bayit yi waaw. tolloo ko Allahu Muhammad. waaw mooy Allahu Muhammad. 158. waaw. turu yàlla turu Muhammad. waaw mooy Allahu Muhammad. asmaa tahlil am na koy bëgg ko si dimbali. waaw asmaawu tahlil. waa asmaawu tahlil xasida la goo xam ne maanaam dafa bokk ak mbokki xasidaam yi nga xamee ne maanaam nit ñu baax ñi dañ koo liggéeyoon mu baax lool. sëñ Tuubaa ñëw gën a baax ñëpp ca lum laalul mu des. mu bëgg leen a mottali seen liggéey mu laal ko waaye lu mu laal rek fekk mu manqué moo waral lenn lu mu laal lu ne da cay dolli lu ca manqué woon. asmaa tahlil ci loolu la bokk. muy téere boo xam ne daanaka melaw taxawaayu sindiite la taxaw. kaaraange la. képp ku taxaw ak moom daf lay aar ni nga xamee ne ab sàmm bu daan dox ci àll day yor aw yat wala mu yor jaasi ab soldaar day yor gàddu fitalam bu montee garde maanaam asmaa tahlil nag soo koy jàng maanaam moom mooy doon sa garde corps ni nga xamee ne fi ne personnalité bu ne fexe nga bu wut garde corps di ko fay lu seer lu bari ku taxaw ak asmaa tahlil suñu borom dalay wutal ay garde corps yu baatin yoo xam ne ñoo lay aar fi ne boo doon dox ci mbedd di jàng asmaa tahlil ba accident war a am nga dugg ci oto faaw oto bi dana paan ci diggante bi baa nga xuloog apprenti bi wàcc waaye yow accident bi doo ko fekke waaw yu mel noonu la asmaa tahlil di taxawee maanaam xasida kaaraange la nga koy jàng suñu borom moo lay aaral boppam maanaam lépp luy aw ay nga jub ko suñu borom moo lay dévier ba ay wi doo ci egg bari aana ku lay nettali histoire sàngam am na nangam su dee jàngkat asmaa tahlil dañ ko nettali waaye fekk wu ko waaye dem fekk histoire bu mag nga mën koo nettali fekk nga jàng asmaa tahlil mënut a am. waaw bu histoire naroon am fii sax da ngay toog bu yàgg ñu woowal da ngay ñëw ñaan waaye da nga fay jóge rek nangam xew waaw noonu lay demee waaye doo ko fekk. Taysirul Asir bi Taysirul Asir dafa bokk ci kéemaani sëñ Tuubaa yi ay jagleem maanaam mbootum alxuraan léegi bi may lim denc yi sëñ Tuubaa denc suñu borom yonent bi jëmmam akub liggéeyam damaa fàtte sax Taysir waaye alxuraanal karim la sëñ Tuubaa denc ci biir Taysirul Asir. Sëriñ Saliou wax na ni sëñ Tuubaa mi ngi ko liggéeyee njaareem guddi alxames la ko doon liggéey waaye nee na benn bayit bu mu bind bu ne suñu borom subhaanahu wa taala day wàcc ak màggam gi ba ak si njaareem fi sëñ Tuubaa nekk màggal bayit woowu delluwaat ca aras toog sëñ Tuubaa soo ko bind beneen bayit noonu la Taysir toll. xasida la goo xam ne soo ko jàngee tàmbali ko ak faatihul kitab nga jàng faatiha jàng Taysir am nañ ci def inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi soxna su gaawaan moom mu wax ne mu bokk ci Taysir bismillahi rahmaani rahim rek la yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu waaye secret bi nag mooy nga ubbee ko faatihatul kitab jàng ko ba mu jeex soo ci yéene alxuraan al karim am nga yoolu ku wàcce alxuraan al karim la ilaha illallah xasida la goo xam ne itam képp ku koy jàng suñ borom mooy jiitu ci say aajo maanaam lépp loo war a soxla ëllëg suñ borom dina ko fàggu tey ci ngoon sa aajo du fanaan àll c'est vrai suñ borom dalay defal ak jàppandal Taysirul Asir lépp lu waroon a jafe rek day jàppandi day yomb bokk na ci turi sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa Taysirul Asir la moom sëñ Tuubaa daa waroon a jafe lool te yomb yow turam la noonu lay def nag noonu lay jàppandale lépp lu jafe kuy jàng Taysir sa dara du jafe sa lépp a yomb ak beneen xasida bu mu war ñaar yooyu la waxoon. waaw Matlabul Fawzayni moom dafa taxaw ñaari taxawaay xam nga sëñ Tuubaa dafa maanaam dafa jox yàlla akam xam nga tuub
ak jéggulu ñaari baati olof la waaye bokkuñu. tuub mooy li nga def te waroo ko woon def. jéggulu mooy li nga waroon a def te defoo ko. ñaari baat noonu la wutee maanaam tuub mooy nit ki manqué yi mu def ci ay njuumteem ku mel ne man nga xam dama bari bàkkaar di tuub bàkkaar yi nga xam ne moom lay def. jéggulu gi nag mooy àq ji ñu war suñu jóg suñu borom dafa am àq ju war suñu jóg ak moom ci àq jooju lu nit jàmbaare rek mu des mënoo moo yoon sa sam naan bis bu ne dinaa tuub téeméeri yoon ak jéggulu sama borom téeméeri yoon kay jaadu na ndax àq yàlla kenn mënu ko koo jox léegi nag li nga manqué ci àqam moom ngay jéggulu ndax danga koo war a matale ci mënoo ko matale nga di ko jéggulu li ngay def ci ay bàkkaar nag moom ngay tuub kon day ñaari bokkul. Matlabul Fawzayni nag sëñ Tuubaa moom dafa mat ba jox yàlla àqam maanaam doonul lu muy ñaan sëñ Tuubaa dafa gis Tuubaa toog fi mu ko gisee ci mbaar mi wax dëkk bi ni mu war a mel li fi war a am fi muy tàmbalee ba fi muy yem weddi gis bokk ca lu sëñ Tuubaa wax ci Matlabul Fawzayni rek di nga ci teg ba Tuubaa maanaam formule ñaan la ñëwee waaye sëñ Tuubaa dafa wax ni dëkk bi war a mel nii lii dina fa am lii dàngam lii nàngam projet de société la boo xam ne bu fiable la dara du ci toxu lépp lu mu ci wax noonu lay amee xasida gi nag soo ko taxawaat beneen taxawaay Matlabul Fawzayni kun fa yakun la fi mu ne li gën a jafe muy gis sëñ Tuubaa képp ku taxaw Matlabul Fawzayni di ko jàng guddik àjjuma suñu borom dana la wërsëgal nga gis sëñ Tuubaa mu jëflanteeg yow ba mu wax ak yow bokk na ci ay mayam képp ku taxaw Matlabul Fawzayni di ko jàng rawatina guddik àjjuma nga saxal guddik àjjuma rek nga jàng Matlabul Fawzayni benn yoon wala ñetti yoon du yàgg rek nga gis sëñ Tuubaa moo ci gën a gaaw maanaam kun fa yàkkoon la xasida googu muy xasida goo xam ne li ci nekk ci ay manaaxib kenn mënu ko wax dafa taxawee ñaari boor moom Matlabul Fawzayni kaaraange la projet de société bu sëñ Tuubaa la waaye kun fa yàkkoon la ci ñun taalibe yi maanaam dafa gaaw ci faj aajo rawatina nag gis sëñ Tuubaa te gis sëñ Tuubaa moom amul martaba bu ko gën a kawe ndax sëriñ Saliou Touré nee na mu dafa am bés mu toog ak sëñ Abdourahmane bi nekkoon Thiès Chérif Abdourahmane bi nekkoon Thiès nee na ñuy waxtaan mu ne dafa am benn bés ñu dem ci sëriñ Fall moom tase fa ak ñaari shérif nee na sëñ Fall dalal leen kenn ku ne si sa néegu bopp bi ñu xëyee nag ñu teg ci benn mbaar di fa naan warga nee na shérif bi mag bi ne ko Abdourahmane mu ne ko la béykat mu ne ko bii gis naa la yow ak sëriñ Tuubaa ngeen di wax lan nga doon wax ak sëñ Tuubaa ak yow foo jëlee martaba bu yegg ci mën a wax ak sëñ Tuubaa ndax man wàlliyu la kii toog wàlliyu yow xam naa ne wàlliyu la waaye wàlliyu kese mënul gis sëñ Tuubaa waxuma la nag ngay wax sëñ Tuubaa di wax mu ne ko da nga ma gis mu ne ko maa ngi gis ngay wax ak sëñ Tuubaa waaye li ngeen di wax mënuma koo dégg du olof du arab du lu ma xam dégg naa kàddu waaye xaw ma lu mu doon léegi dama bëgg nga wax ma nee na ma ree rek fexe ba génn si mu ne sëñ Saliou Touré waxuma ba tey chérif bi li ma sëñ Tuubaa doon wax mu ne sëñ Tuubaa daf ma doon yedd ne ma gis naa yow ni nga bëgg sëriñ Fallu ba boo ñëwee ci dëkk bi kër sëriñ Fallu ngay jawal boo xasee gis sëñ Fallu ba pare ci boo noppee sëñ Fallu da ngay delluwaat Thiès da ngay ñëw ci dëkk bi ba génn dooma ziyaare te xamuloo ne Fallu Mbàkke moomu ak yow li ngeen yor maa leen ko jox ba mu amati nee na loolu ma sëñ Tuubaa doon wax loolu nga dégg ci ne sëñ Tuubaa bëgg na ko yëg lool la ilaha illallah lii sëñ Saliou Touré moo ma ko wax si biir ndégam sëñ Abdourahmane moo ko wax ne ko sëñ Tuubaa ne ko bu mu amati boo ñëwee ci dëkk bi da nga ma ziyaara soog a dem sëñ Fallu la ilaha illallah kon day firi ne gis sëñ Tuubaa wàllu yu kese taxul nga mën a gis sëñ Tuubaa te booy jàng Matlabul Fawzayni am nga 1000 chance gis sëñ Tuubaa waaw loolu moom bokk na ko xasida gi ñuy wax Ahmadu Muxniyan taala an sinna maanaam képp ku koy mujjal ci sa liggéey
yàlla mën na laa taw feexale nga gis sëñ Tuubaa ci say nelaw moom tuuti xasida la bu baax bu bari doole am na njàngin woo xam ne képp ku ko def gannaaw tàkkusaani àjjuma suñu borom jéggal la say bàkkaar ba nga mel ne keroog bi nga gënee jamono ci sa ñaari waajur boo ubbee téere bi ci digg ba mi ngi wax ne yàllaaw yaa ahadu innaka samat soo koy jàng ci bëgguñ jégale say bàkkaar ngoon ak àjjuma ci yaa ngi tàmbalee ci yàllaaw yaa ahadu innaka samat ngay tàmbalee ba xasida gi jeex nga tàmbalee ci ahmadu moxneen taala an sinna ba ci yàllaaw yaa ahadu innaka samat am njàngin la boo ko defee suñu borom jégale sa bàkkaar yëpp te mel ni keroog ba nga gënee jamono xasida la goo xam ne soxna Faat Ja muy taawu borom too wax na ne soo koy jàng altine wala nga jàng ko talaata wala nga jàng ko àllarba wala nga jàng ko alxames wala nga jàng ko samedi wala nga jàng ko dimanche yéen a ngi dégg fan yi mu wax am na benn bis bu ma tudd voilà soxna Faat Ja nee na bis yooyu yëpp benn boo ko jàng yentu sala salaam dana jàpp ci saabaam yi benn saaba boole kook yow mu taxaw ci say aajo nee na soo ko dee jàng ajjuma nag yonent bi mooy taxawal boppam ci say aajo yow sëñ Tuubaa da ko bëggoon ba bi mu ko bindee ba def na yonent sala salaam li ma gënaloon mooy xasida gi ma am daay wurus bindal la ko nga xam ne waruñu ko woon a bind ci daaw yu ñuul yi waaw maanaam daa boo xam ne or la moom la sëñ Tuubaa waroon a bind xasida googu ngir maanaam rëy gu mu rëy Ahmadu Muxniyan taala an sin xasida gu mën a jàppanteel la moo tax mag ñu bari dañ ko tuddee seeni doom sax ndokk bi nga tuddee mi daal di doom macha allah santal nañ bu baax waaye sëñ Asmi sant nañ bu baax waaye la nga fi yàgg rabbi waaw ñu jeexale boobu waaw rabbi ma ashrahu moom it day xasida gu gàtt waaye bokk ci xasida yu mujj yi ndax moom Tuubaa la muy Daarul Manaan ginnaaw géej gi la di xasida goo xam ne maanaam boole na ñett mooy képp ku koy jàng sab noon du la mënal dara maanaam bul sangu bul takk bul diw àdduna sépp suñu àndoon noonu la di la fexeel seen pexe yi day jëm suuf sab noon du la mënal dara sab noon du ree mukk ci sa kanam benn ñaareel bi mooy xasida la goo xam ne képp koy jàng da nga gudd fan lool suñu borom dara la may fan wu gudd da nga am barke xasida la goo xam ne koo koy jàng da nga am gudd fan da nga am barke Sëriñ Tuubaa ca Daarul Manaan ba mu ko bindee la ko joxoon maam Cerno taxaw ak moom yaakaar naa ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci gudd fan ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn ëpp ko ci barke ndax barke dañuy wax ne soxna ak ay doom mooy barke te fi mu ne nii mag ñu toppoon Sëriñ Tuubaa maam Cerno nga ci mën a wax ne dese na fi mat ñetti doom wala ñeenti doom ñenn ñi amatuñ fi doom ay sët lañ fi dese ñenn ñi benn doom la ñu am waaye moom ba fi mu ne nii ak njabootam ba nga Daaru Muxti kon barke ci maam Cerno la yam gudd fan ci moom la yam ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp moo ci mujj sëñ Masamba keroog bi ko Sëriñ Tuubaa di tudd ñoom ñaar ñoo ànd kon xam nga ni moo ko mag moom ak maam Cheikh Anta sëñ Mandumbe tuuti la mag maam Cerno ak ñeneen ñoom ñëpp maam Cerno jaare jële leen kon xasida la nga xam ne képp ku koy jàng da nga gudd fan te bokk na ci xasida yi gën a gaawee maye ngërëmal yàlla bari na ci kilifa yi mbàkke yu xam yu ndaw yi léegi waaye mag ñi ñu ci bari boo leen mësaan gis ñu yor seen kurus moom la ñuy wérd dañ ko wutaloon lim buñ koy wérd ay juróom-ñeent fukk ak ñaar 92 mu dëppook tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad wala ñu koy def 111 wala nangam mag ñu bari dañ ko daan def xasida gu mat a taxool ku baax maanaam di ko yëkkati ci kaw it sa njaboot di ko dégg baax na ndax noonu mu lay aare soo ko dee jàng ci kaw sa waa kër di ko dégg noonu la leen di aare ginaar sax bu dëkkee ci sa kër ginaar gi day aaru fii ne bu amoon muus muy teq ginaar yi sa ginaari kër muus yi fi lañ koy bàyyi. ci leen na am problème. noonu la demee. mawaay bu nag kon ñu mujjee boobu. mawaay bu naafee xam nga dafa bokk ci may yi suñ borom may Sëñ Tuubaa mooy xasida ak Sëñ Tuubaa gu nekk Sëñ Tuubaa yàlla da koo may
daraja yonent yi téeméeri junni yonent lañu ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent seeni daraja xasida ak Sëñ Tuubaa gu ne am nga daraja ju toll noonu wajal kitaabati ka kulla mursali yaa man wa xabtali hujur rusuli si nooru daal maanaam yonent yépp seenu pay Sëñ Tuubaa yàlla may na ko ko xasidaam gu ne moom la wàccaale carafal nag ne bi ma ko nattee mu diis lool te ma xool mujjug jamono donc yëpp daa wuti xasida yi ma xam ne bu ma wàññiwul loolu duñ ko attan nee na xasida gu wàcc rek ma wàññi limub yonent yi seeni daraja yi ma wàññi ko ba mu des ñaari fukki yonent yi alxuraan tudd ak juróom moom lay bàyyi ci xasida yi yi ci des yëpp dafa koy denc ci ab dënnam ma waraloon dënnu Sharafa bi daan ko daaneel ndax mbootum xasida bi nekk ci dënnam bi moo ko waral woon ko daaneel waaye nee na ma waaye bu naa fii nag bi ko Sëñ Tuubaa liggéeyee ba noppi waa aras ak waa kursi gi dañ ko doon awante nee na yàgg gi mu yàgg ci seen loxo nag ma waral tàmpe bi waw ca nee na mooy bu moom wàññiwuma ci dara noonu mu toll la toll beneen bi ci topp mooy mawaay bu maanaam daaj bi ko Sëriñ Tuubaa daaj maanaam suñu demee àjjana ëllëg waa ural ayni daaj boobu la ñuy woyantoo wa tataxanaa bii ural ayni loolu jooju mu ci wax soo demee àjjana ëllëg mooy bu la ñuy woyantoo ci daajin wii nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa daaj muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa dajale mboolem njariñi àddina yi tàbbal ko ci biir xasida googu Sëñ Tuubaa daana wax ne ab nawet de bu nangu baax na lool ci baykat ñu ne ko waaw baykat yëpp xam nañ ko de mu ne sàlla mooy bu moo gën ci yéen nawet bu nangu maanaam nawet bu nangu ni muy jariñ baykat li ma waaye di jariñ ab murit moo ko gën maanaam suufus nawet Sëñ Tuubaa nee na suufus nawet ak suufus noor de xanaa wóote na ñu ne ko wóote na lool ndax bu nooree suuf si day wow koŋ bari poussière di xar garab yëpp di ruus ndax tàng mu ne bu nawetee nag ñu ne ko garab yëpp dafay naat àll bi day verte gàncax gépp sax mu ne mawaay bu naate yi murit bu koy jàng ak bu ko dul jàng noonu la ñu wutee maanaam ni taw di suuxate suuf ba gàncax gi sax mu naat rafet noonu la mawaay bi di def ku koy jàng ku ko dul jàng nag ni nga xam ne ni àllub nawet àllub noor ni muy mel daanaka Sëñ Tuubaa ne noonu ngay mel kon mawaay bu lu am solo lu am njëriñ la waaye damay wax ne mawaay bu dañ kaa desee dégg ndax fi mu ne njariñal zaahir li nga xam ni boo koy jàng da ngay bari xaalis da ngay am barke da ngay am bayre booy jaay day jar yooyu ñu bari ci lañ daw wuti ca loolu lu ñu suy ci kaw rek la waaye la ci biir a ko gën wajal azil am daa jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daahimati wa farix biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi xoolal yi xasida goo xam ne boo koy jàng dalay ñoddil imaan ni yàlla bëggee ab jullit gi gëme ko ni mooy bi dalay def noonu yow defal la xëccal ñoddil la islaam ñoddil la ihsaan defal la teex ak àdduna gii defaral la teex ak àllaaxira ba noppi ngay mbégam rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nga xam ne booy dox ci kaw si yonent bi day xaaxataay ngir bëgg ci yow sëñ bi yooyu moo gën fii ñu koy teg mooy moo li ci ne moo gën ab xaalis ak ay njaay mu jar ak yooyu ci mooy bi yii lay maye kon mooy bu xasida la goo xam ne su ko murid gi xamoon daanaka dañ ci yem am nag ci mag ñi ko mos a ñëw ci borom Daarul Muxti te ko dama bëgg nga ñaanal moom wërsëg man daal sama jamono yi daal doy na waar lool maam Cerno xanaa dangaa xamul mooy bu mu ne ko xam naa ko bu baax kay mu ne ko loo ñàkk yaa ko xam sa bopp yaa ko xañ sa bopp mooy bu moom ku ko am ba noppi ku ko xam ba noppi di ñàkkati loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp kon loolu day firi ne li Sëñ Tuubaa waxoon ne moo gën ci yéen nawet bu nangu Sëñ Tuubaa def na fi mooy bu naat parce que maanaam
tabarkalla sant nañu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. nan ko yemale foofu rek moom fi ñu jëm xam naa ne xew naa waaw